julli nga fajar ñaan yalla ma teki ni yaay magna ni julli nga suba ñaan yalla ma teki ni yaay magna ni julli nga fajar ñaan yalla ma teki ni yaay magna mam gërëm na la li nga def ci yu yaay yaay magna ni yaay man so domalay way di la wax nit yi magna jum jall mi ci jajj ma samba de ni fa yow yaay sa dom magna ni julli nga fajar ñaan yalla ma teki ni yaay magna linga suba ñaan yalla ma maggo wa ni yaay magna bay gërëm na la li nga detti yu yaay ni yaay magna yu yaay man so do malay way lawa magna ni jum dal mi ci jajj ma samba de ne fa yow yaay sa dom magna François genu badara far yu yaay bu di may nga bokal yaay ni yaay yu ak yu yaay yu aw ni yaay buy ku fi gënul gënul la ni dal ma so do mama ko di la wo nga bañ ma fatte ci ñaan yaay bay gi dimbo mi
gaay dama bëgg téléphone yi génn képp ku bëgg Ablaye Mbaye lumière yi s'il vous plaît tous les téléphones na ñëpp génné sen téléphone s'il vous plaît les téléphones téléphone yi ana ñi bëgg Ablaye Mbaye tout le monde téléphone yi Ablaye Sénégal képp ko jojo Sénégal, ku bëgg Ablaye Mbaye, téléphone yi waaw. Ablaye ñu bëgg jojo. Ci yalla ma ko waat. Dëgg dëgg ci ji jamono. Ku yabo jamu yalla. Mba do ba. Amor, yeah.